dem ci ay stade wala dem plage nekk ci lu la neex ba heure ñibbi jot ngeen taxaw def seen groupe di yuux naan Sonko nam nañ la ñu woy di naan woy xoolal ndeysaan xale yi Sonko nañu bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. donc ñu del siwaat rek beneen yoon bëgg a wax rek ci ñaari point muy vidéo bu gàtt benn bi ñu ngi koy wax ci ñenn ñi nga xam ne dañu déclaré wu pour être candidat ci élection yi ñu dëgmal muy élection yu présidentielle yu 2024 yi beneen bi muy benn sortie boo xam ne Pape Matar Diallo chroniqueur ci Walfadjri def na ko voilà donc bi ñuy njëkkee nag mooy ci Pape Matar Diallo bon dañ ko nag dégg vraiment mu wax boo xam ne xaw nañoo jaaxal lool ah ñu jàpp ne njuumte la donc mu qualifié jeunesse bi xale yi nga xam ne ñooy dem ci stade yi ak yenn bërëb yoo xam ne ñu ngi fay dajaloo ah pour mun a exprimer seen sentiment de manque par rapport ak Ousmane Sonko maanaam pour ñun muy benn touche bu ñu indi muy benn forme de lutte boo xam ne initié nañ ko donc ci possibilité boobu yàlla may leen pour li ñu bëgg a wax ñu wax ko sans la violence gis nañ ne nag Pape Matar nee na c'est du folklore donc xëy na mun na ko jàppee folklore moom mais ñun dañu gis ne opportunité la boo xam ne ñoom saisir nañ ko pour mën a exprimer leur mal parce que buñ fàtte ne aussi ay xale lañ ñoo xam ne bëgg nañ Ousmane Sonko bëgg nañ justice bu jaar yoon bëgg nañ aussi démocratie di fàttali Pape Matar Diallo ne ko yaay des grands comment dirais-je des grands hommes yoo xam ne tey ci seen ay musique ci seen art ci lañ doon revendiquer lépp loo xam ne bëgg nañ ko revendiquer muy ay révolutionnaires yoo xam ne xàmmee nañ leen ràññee la ni ñu mun ci tudd Bob Marley kon xale yi li ñuy def ni tey ñoo boo ko déggee ni ñuy woyee man je pense que ku ci mel ni man benn tristesse lay am dafa am nu may def dafa am fu may laal donc man noonu laa koy sentir donc muy wane ne aussi Ousmane Sonko est dans les cœurs muy beneen forme boo xam ne ñu ngi dégg Ousmane Sonko parce que mënoon na nekk ci biir prison bi ku ci mel ni Pape Matar Diallo waxam am na fu mu mën a yem bon buñ fàtte ne aussi xale yooyu ñoo doon génn ci mbedd bi ñoo doon daw xale yooyu seen ay morom lañu rey xale yooyu seen ay morom lañ gaañ xale yooyu tey ñoo daw laqatu ci ginnaaw seen sport pour lancer seen message pour wax ak njiiti réew mi ak ñi ngànk réew mi voilà donc man je pense que tey xale yi loolu mooy seen taxawaay donc ku leen mënul encourager je pense que waroo leen décourager loo parce que gis nañ ne lii sax moo ëpp jàmm ci ñoom ñu génn ci mbedd bi di jàmmarloog police yi loo xam ne xëy na man du ma ko def xëy na Pape Matar Diallo moom aussi du ko def waaw xale yi kenn fekku leen woon ci terrain bi donc buñ demee ba mun a xajatuñ ci terrain bi mayatuñ leen dem ci terrain bi ñu dem ci stade yi vraiment à travers le sport di lancer seen message dañ leen war a encourager. beneen bi nag fi may tëjee mooy les candidats dama gis candidat yi bu nekk rek di wax naan man candidat non violent la non violence laay woote comprendre ñun dañuy opposé wu mais duñ opposé wu ci violence donc loolu wax bu yàqu la parce que gis nga Sénégal képp koo xam ne nee nga candidat te gisoo injustice bi fi nekk gisoo violenté bi ñuy violenté say frères sénégalais ñi nekk ci prison bi di sonn ak li xew ci réew mi yëpp nga génn naan non violent ngay dawal ku mënul xeex violence boo ñu gëmloo ne boo ñëwee doo instaurer violence duñ la gëm ku mënul xeex ñemewul xeex injustice bi nekk ci réew mi wax ko boo ñu gëmloo ne boo ñëwee da ngay doxal justice duñ ko gëm balaa ngay doxal justice da ngay xeex injustice ba pare parce que justice ku ko bañut xeexoo ko mënoo koo doxal nit mënoo gis dara muy law nga nopp ci waxoo ci qui ne dit rien consent ba pare nga bëgg a gëmloo nit ñi ne lii bu ëllëgee di nga ko fi dindi gars yi maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp beneen yoon di ñaan ku jot vidéo mi mu partagé ko di waxaat Pape Matar Diallo encore une fois na bàyyi booy yi ak seen sonkorisé boobu nga xam ne ñu ngi koy sonkorisé mooy xam stade yi ak fépp mu ñu mën a daje pour que ñu dégg leen wan Ousmane Sonko aussi ne ko fàttewuñ la ñun xale yi ñun ndaw yi tu es dans nos cœurs asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu